Hey, man. Hey. Hey, man. Je ne sais pas si je suis un homme. Je suis content. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
affaire bi jaakar na c'est quand même un problème waaw seen nguur mo daal na ñom gouvernement bi ñékkon xam nga essence bi mom wax nga dëgg légui non ké loxatu wax nga dëgg dañu tam togg muy dox bari tam xaaliss wax nga dëgg légui essence yi gouvernement bu bëss ñëwaat na waaw xala bu dawate réew yaani da borom ci kini la muy non borom ci kini ñu ko déré xala bu ndaw nekk séréel na tax nga dara du séréel fokk fekk day tañ kon kay na légui lool non la jabat ji mën ta digéré lool motax ciow suba ciow ngoon ciow guddi ma ngi dëgg ma leen faalé man na nga menace tidna lu dit ñu xamul lu tax ma tid ndax ñu ku se régime wacc jurto ne ak dere du dëgg te suñu xolé ni muy demé man am na ni dañ koy ñëw pour sip ko si man sipé am na ndax nit bu soxol téré amu lo paré da ngay ñëw sip ko si man té man sayé té ma ñëw rek pour ñuy nakaté yow la nakal ci kër ba damaay xalaat nak ñu gënë ma kër ya nga xamal leen dé nguru yalla mo ngi téx ñu ñëpp bu ñu waat gis nga kër gi togé fi mu la neex baxé fi nu la neex man ma nga zéré man as mo moy ko ya ci gën légui nak mo la upp doolé ci ma yé gën kër du kër gi ci ma nga dé haa kër du kër gi ma am dé parce que bëggul jabaram tek ci ba ah ya ko yor ma ko yor to bu ne bi ma jox lu ko nga jay ka bi ñu la dëkk fa ha lool neex na la ma la no kess ni def cour bi lo ko loxo cour bi lo ko cour bi trop c'est